wàcce weeru koor dina la jaamu ci bépp boor marhaban bi ya Allah marhaban bi maa fi guddi maa fi bëccëg ah damaa mën a dëkk ci maa fi mën a joxe sama dépense nga may toggali maa fi ci tàngaay bi ak Kaolack ni mel gerte goo wan di génn sa góoxul ma la waayew kenn xamul man fa sama jéng ci kër gi rek maa yey sax man mi sol caaye ji nga xam ni damaa géddoon ne du ma ko sol Fallou Thiam moom ab ñëwoon dama ci sonn lépp da nga koy jox ñaw mu téye ko 5 ans soog la ko jox sama kër gi lu fi ne kenn xamu ko xaa ma déglu rajo man ah yéen kay yi président Macky Sall yokku na farine bi ba tax na Macky Sall jaaxal na ma mburu yi ñu ngi kaas lu ñuy kaas ñu ne ah farine bi dafa cher na ba tax na ñu ngi bëgg a yokku mburu mi ah bëgg a defee ñu jàll ci yeneen xibaar yi nee nañ weer bi feeñ na kon suba weer bi feeñ na kan la dem nit laa ilaha illallah waaye léegi a gën a gaaw moonte daaw rek lañ fi wooroon te ñëwaat na nii soxna Koura naam nijaay yow Koura ñëwal ñëw nijaay yow moom ku tëdd noppal rek ngay bañ a gis. sa buuxul ma la yow yëgoo sax li xew ci dëkk bi ñu ngi toog rek doo génn di ma móolu. yow dégg nga li ñu wax fi léegi rajo de laa dégg doon na jàmmat sànq ñu ne weer bi feeñ weer bi feeñ. kon de suba dañuy woor kon alhamdulilah. lii gaaw na de ak yee ko gaaw. waaye sant yàlla sant yàlla sant yàlla bu bu baax baax man moom nag weeru koor lu tax yàkkamtiwuma ko yàgg sa doom ji si kër gi moo tax ah xam nga lu ñu defoon daaw ni ñu meloon daaw du ma ko mer nag ren wax naa la ko nag boo jógee nga dem uti léegi lu ñu xëddee ndax suba dañuy fas yéene woor taman kilifa laa du ma ci jaaraan nag wax naa la ko nag bu ma waxee nga naan waaw di sëgg rek ana raxu ma raxu ndax mu ngi ci kër gi sax raxu kenn xamul fu muy wuyoo boo ko naan raxu rek xaw ma kenn xamul fu muy wuyoo déggoo li ñuy wax ci dëkk bi xanaa lan moo xew sànq laa déglu rajo yow kon déggoo sa wax ji bëri jéeg yow li ngay tax ñun ci biir damaa concentré wu sama téléphone bi ah loolu la del concentré sa téléphone man ñi may gis yëpp dañ ciy seet lu baax kon yow xanaa jotoo lu baax ah nee nañ weer bi feeñ na léegi la weer bi feeñ na xoolal bu ne ma nijaay tension kii weer bee tax weer bi mu dégg moo tax nag bu ne di tension di feebar bu soobee yàlla incha allah dina woor gi ba mu jeex tàkk maa moom ci kër gi di yomb bu ma ñëwee di nga woor rek di nga woor sa buuxul mën raxu ci yoon tension bi sa buuxul mën bàyyi ma waaye muy xaaral ma indi la ndox man daal sama papa man nekkate booy wër dof rek ba daj ci moom jàppal man ni ma mel nii man mu ne dinaa woor xool sama ràggaay bi sama sewaay bii maa ngi mel ni bant ba ne mu ne damay woor barki démboo Njaay laa jógee si médecin fay mu ne ma damaa yore hypertension mu ne ma dinaa woor